Analysis Tech, Fleetbear, Pizza Records, Montana. Amanu Sansan, Nyun Danyu Ban, Luar Al Senegal, Dralero Nanya. Amanu Sansan, Ufida Kabanyun, Birmida Fametiman, Motamewa. Birmida Fametiman, Motamewa. Lolo Tamewa, Talbuto Eta Kolonek Lanke Upe, Ni Jeltelelet Ube, Ni Nutuflen Monin Sengeman Ube. Nyata nit lañ fi ray ba tay ba sank ñi ñu jël sank bi rew do def to wax ñi sen jeb nin ñele dund ci ben crise dom ndey li raw na crise des années 30 ay son ay calvaire fako suñu nopp ken xaratul sa ci ñor nga yak répéter ñaari fan sa cassette gën nga yok ñi di défar ñi di yak rap du fo lañ nga ma fay ma jox le fo lo nekku ren ba dewen giso sa pop bay ko xoli la top Aziz National fumu mujé lan ci xam lan ci ba moni maro naissance papa yaay 12 milliards ci rew yu amul kom 46 milliards yu amul kom am nañu san san ñun dañu bañ lu waral Senegal dara leerul nañu am nañu san san ku fi la ka bañ ñun Birmida fameti man, motah me wah. Birmida fameti man, motah me wah. Lolo tah me wah. Money maru naissance, papa yai. 12 milliards ci rew yu amul ko. Dewo baba ker se balagay. Lan ci xam lan ci ba. Ñi japp ne buñu toxul duñu xalat. Ñi bank sen tank wat. Na duñu fastante xanc ak morom. Carte fal carte fol. Am ko tok bo del watch. Day talk suba nga watch Nicolas ci souf day bëgg yek am da yek ba watch guddi ci togon ba mu yag mu doon pecc ñi ne pala ciat luñ ko laye témé depuis 1960 ah non jour quel est l'heure du jour ñu gis ci président pour amul cœur ki tok tane du wër ba nopi tekke wër bay ci sa wéwo tank ñu raw ay miskin yu dune tang bu la wax digalé bu lu wax que le marrière je ne témer jaay 1000 Safar bi ñu arrêté yoru pem lu waye amna mel Amna ñu san san ñun dañu bañ lu waral Senegal dara leerul nañ Amna ñu san san ku fi da ka bañ ñun Mbir mi da fa metti man motax may wax Mbir mi da fa metti man motax may wax